بعد العصر وبعد البسملة وبعد الهبدلة وبعد الهوقلة بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله تعالى على سيدنا محمد وسلم تسليما رفعني حب الإله والرسول وحب حزبه ونلت خير رسول بشرى يوم الخميس foofu ku tedd ki bu waxee ni bëgg yàlla ak bëgg yonentam ak bëgg ay saabaam jox na ko li mu doon laaj amee na ci li mu bëggoon bu waxee loolu te ma bëgg leeral Mawlana suñu xalifa Cheikh Mouhamadul Muntaqa bu këreel Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Ibrahim Daaru Muxti bëgg leeral Serigne Moustapha Salim ak kii di wax Serigne Khadim docteur nga xam ne moo watu Serigne Moustapha Hafsa ci njabatu Serigne Moda Bal Ndaaya bëgg leeral rek mbokki tal bi mbokki julli daal Sénégal yëpp rek bu dee Serigne Mountakha muy man ak sama morom wàccuwaay wi mu nekk la ko ñëpp yi jox bu dee Serigne Bassirou Anta Niang wàccuwaayam wi mu nekk la ko ñëpp yi jox rawante naa waa kër borom Daaru Muxti bu dee Serigne Khadim docteur wàccuwaayam la ko ñëpp yi jox ci nangu dogalu bi yàlla rawante naa ak waa kër Ndaaya ak waa kër Noreyni bu dee Serigne Moustapha Saliou mi nga xam ne moom ci laa bëgg a leeral sama diggante ak moom bi Serigne Moustapha Hafsa di dund laa wax Modou Mbacke sàmm na ma waxal sëñ bi ni ko moom day huwa cheikhi waaye Serigne Moustapha Saliou mooy sama idole wax ko ni ko loolu na ma ko nangul ba mu ko waxee sëñ bi rafetlu ko ba noppi nangul ma lool ma fas loolu sama diggante ak Serigne Moustapha Saliou waaye li ma bëgg a leeral mooy bu iman amee islam am ihsan am idman am wax dëgg yàlla boo nee mu'min la te muslim la waaye dama bëgg a nekk muhsin bëgg a nekk mudmin loolooy tax sama diggante ak Serigne Moustapha Saliou ñor ma ñorin woo xam ne faw ma xamal ko mbokki taalibe yi murid yi léegi li ma bëgg a leeral ci moom rek mooy reconnaissance waaw waxuma fi ma jaar ak moom fi mu jaar ak man laay wax waaw pour murid yëpp xam ko ba ma waxee loolu Serigne Moustapha Hafsa te mu nangu ko rafetlu ko may topp loolu te radiyallahu anhu Cheikh Mouhamadul Mourtada ibnu Cheikh al Khadim man ba ma ne Hizbul Haq moom ma njëkk a jël Mercedes su Modou Fall mi nekkoon ak moom ci ngaabu neexale ma ko ca wax ma ca lam ma ca wax ginnaaw bi daamar juy jógee ci ñoom Serigne Moustapha Saliou moo ca topp dafa am Mercedes bu ñu ko yónnee boo xam ne sur commande la avec full option bu na xam ne ne Serigne Moustapha Saliou ay matériel ñoru ko ak i bien am kilifa yu ko dégg di ko laaj mu leen ku ma ko laajul mu ne ku ma ko laajul laa koy jox daal di ma koy yónnee foofu la njëkkee ak man ak it di ma yónnee lu nekk nag barki de ma njaay bi ma mujjee Touba rek bi ma fa déggee la ma yónnee kaamil yónnee ma parfum ginnaaw bi mu yónnee waat ma beneen parfum fi mu toll nii parfum bee ca sijaada ba maanaam ci moom la jóge ndax parfum boobu dafa am lu mu àndal moo tax ma teg ko ci bopp sijaada bi ba noppi wax njabootam gi nekk fii ci këram gi ci soowu ni leen arbre fruitier ya fa nekk bu ngeen ko récolté bu leen ko farom di ma ko indil fii maanaam daal sama diggante ak moom sori na sori koo xam ne nekkul ci gisee ak bañ a gisee ma dem ziyaare ko la ma bañ a dem du loolu waaw loolu moo tax ba ñu ne Bamba fépp dama ne ko woon yaay président d'honneur bi waaw teel baatin bi ma yoreel la zahir si fi ñu toll alxadimi gi nga xam ne ci la ma xalifa bi yónnee barkeelu bi ak sayaare bi ne maa la ko jàppale ci liggéey bi alxadimi bi fi ñu toll nii booba cër ba ma ko joxoon ca ba ma ne Bamba fépp laa ko ci joxaat ndax pour cër ba mu ci amoon bu càgg na maa ko jox ndax ki mu doon la ak li mu nekk ak position bi mu nekk loolu moo tax maanaam ak cëram la waaw bu doon armée dama naan mooy bu généraux yi bare itam mooy numéro 1 waaw ci kuréel yi nga xamante ni bi man moom lay tudd ko wax léegi nag révolution bii may mënee dafa nekk révolution bu pacifique loolu moo tax révolution bi dafa nekk révolution bu pacifique bu doon oto caabi ji Serigne Mountakha ko yor waaye volant bi moom moo ko yor waxin la rek révolution bi nag man fi mu toll nii
li ma bëgg mooy ku ànd ci ñu soppi doxalinu réew mi damaa soxla sa signature loolu moom ñi nga xamante dañoo jokk ci moom ak ñi di soppee mag ñëpp ci ñoom lay jiit ñoom lay tàmbale waaye bàyyi ma benn kilifa képp koo xam ne kilifa nga te nekk ci réew mi ak foo ko mën a doone ak sant woo mën a yor sa njaboot ñaan naa leen ñu ànd ak man ci révolution boobu waaw ñu tegtaloo ci joxoñu ku tedd ki ndax ëllëg gi si biir dawlatul xaq mën noo yomb waaw bu ko defee nga xam ni li fi tubaab yi indi woon waaw li ci rafet ñu gën koo rafetal li ci rafetul ñu fexe ba mu rafet lii képp mooy révolution bi dafa pacifique waaw te ñuy fàttali mbokki taalibe yi di fàttali sénégalais yi nag naaju waaw loolu moom ci jamono yi ci ñeenti weer yi ci kanam yépp ci loolu la ñu jëm di fàttali ndaw ñi waaw yéene ju baax ak wax ju baax ak jëf ju baax waaw bu nit waxee fële ab safaan nga ñëw wax contraire ba mu effacé innal hasanati yuzhibna sayyi'at bu nit defee loolu ab safaan nga def loo xamante ne bii mooy contraire ba bu ko defee malaayika yi effacé ko lii kay wax waaw bakkaar moom istighfar rek ba'da zanb moom istighfar ba'da zanb rek moom xafaar yàlla mooy xafaar te moo ni wastaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi bu nu dee tooñ yàlla nañu koy jéglu tooñ mën nga ko yëg mën nga ko bañ a yëg waaw tooñ sa borom mi tooñ sa morom mën nga ko yëg mën nga ko bañ a yëg waaw waaye lu mu ci mën a doon rek suñu borom dafa bari yërmande looloo taxoon mu wax yonent bi ne ko yabaluñu la yabaluma leen sax lu dul rek ngeen yërëm sama jaam yi yërmande rek yërmande jooju nag ni ko Sëriñ Tuubaa doon ne ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ni mu koy tasaare ci ñëpp loolu moo tax rek ku ci jot dara rek fexeel ba mu tasaaroo waaw foofu la jamono toll foofu la suñu jamono toll te ngeen dimbali ma ci révolution bi rek dafa pacifique ndax lu baax lu nekk am na lu ko gën a baax waaw nañ fexe ba doxinu réew mi soppeeku rek mbir yi na sedd ci kii fi nekk rek guy yi waaw ko defee nag waaw ñu amal yu bees yoo xamante ne bii waaw bu soobee yàlla fii ak ñeenti at képp réew mi tàmbali développé wa salaamu aleykum wa rahmatullah